Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions organisé. Asalaamaaleykum mbokk yi ñu ñuy seetaan ci Natangué Lamb maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di kontaan ci yéen saa su ne yéen ñi ñuy suivre du ñu topp maa leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar comme ni ñu ko daan defee rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom yëkkati leen fëgg seen bopp bañ delluwaat seen activité ñi nga xam tamit ñoo nekk ci prison yi caabi féete leen ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom génn leen foofu ñu delluwaat seen njaboot nekkaat seen activité ñi nga xam ne ñooy way dawlu yi ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom yërëm leen jéggal leen te xaar leen àjjana barkeb Seydina Muhammad tey nag ñoo ngi fii ci Parcelles champion bi ñu toogal yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté ci làmb mooy Anaconda yaakaar naa ne def na fi jaloore jone ci làmb wane na fi boppam tamit ba ñëpp xam ko ci làmb ñu seet si ko fas yéene seeq ak moom waxtaan bu yaatu mbër maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan. maa ngi lay fay bu baax Diop. waaw di wax auzu billah bismillah ne woon yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñu ngi sant yàlla bu baax julli si yonent bi sant sama ñaari waajur waaw di nuyu waa Parcelles ba 26 grand bi di ama grand affaire yëpp ñoo ngi leen di bëgg bu baax di nuyu ñu ma fekk ma toogal sama champion yi di nuyu Mody Cargo Ahmed waaw di bëgg tam coach bi américain ko ñaanal tamit taw feex bu baax a baax waaw macha allah Anaconda am na solo ñu gis bi nga mujjee bëri sa diggante ak Mame Balla mu nekk le 13 avril ba léegi yaakaar naa ñoo ngi ci juillet war na mat 4 mois wala 3 mois ñu gis boobu ba léegi gisuñ combat Anaconda taxaw ak preuve yi nga def tegale 2 victoire yu am solo mooy jógee ci Marley ak nga xam ne mooy Mame Balla ñoom ñaar ñëpp nga am fa victoire ñu gis boobu ba léegi gisuñu combat Anaconda taxaw ci promoteur yi la wala si adversaire yi. si adversaire yi la ko waaw dëgg yàlla boo bëree ba suba si defe naa Fallou Ndiaye bu gàttal na samay làmb ay Mansour ba yenn promoteur yëpp bëgg nañ sama làmb waaw bu raax ñu ma doon xaarloo journée yi dañ toog tam di leen dégluwaale waaw mais gis ëpp daal si adversaire yi la ko waaw ñoom ñooy bañ a jël avance xam nga demee noonu la ko waaw adversaire yi ñoo bañ a jël avance bi adversaire yu mel nan yu ci mel ne kan ak kan bari na waaw doo fi nekk di lim seen tur yi quoi mais ñoom xam nañ promoteur yi xam nañ am staff xam nañ waaw dëgg yàlla te làmb yàqoogul si man quoi ñoom la yàqoo am na ñoo xam ne dañ leen ñu xaar quoi dañoo ñu xaar journée yi tas journée yi tas na ñu tam ñu ngi toog di déglu ba léegi macha allah am na solo journée yi tas na ñoo ngi toog di déglu yaakaar naa ne ci weekend yi ñu génn ay lamb yu bari am na fi muy le 19 bi ak le 20 ñu gis le 19 diggante Ada Fass ak Liss Ndiago ñoo si doon bëri te sa coow chaque jour ñoo ngi dégg ay coow ay rumeur diggante Anaconda ak Ada Fass bëri na jógee na ci victoire ci digganteem ak Liss Ndiago est-ce que instant bi nii pare nga pour bëri ak ki nga xam ne mooy Ada Fass. Ada Fass moom kooku champion la ndaan la mais yàqam ma ko si dara quoi waaw war na Serigne Touba parce que sàcc bi du raw la quoi jarul yàq nelaw waaw maa koy dégg sax mu naan Modou Lo la war a bëree la Modou Lo la soxla waaw Modou Lo dafa may poulain yoo xamante ne Ada Fass bi suñu morom la na génnee xelam ci loolu quoi bëri ak ay moromam te Modou dañoo bëri seen i morom après xam nga soo bëri di maye sens ak yooyu ñoom nañ bëri seen i morom ba pare waaw tëb bi dafa bëri quoi li ñu leen di tëbal dafa bëri trop ñu bëri seen i morom waaw boo xoolee ñun fi ñu jaar ci làmb ñoom jaaruñu ko ba tey ñu ngi leen di tëbal suñu kaw chaque jour waaw du yoon quoi. da nga jàpp ne Ada Fass ak Modou Lo bi ñuy coow fan yii yëpp naan Ada Fass combat royal lépp da nga jàpp ne ñoragul. waaw loolu ñoragul Modou Lo fan lay bëre ak Ada Fass yow Ada Fass ay moromam nekk bi Modou Lo ak Ada Fass loolu làmb te yàlla Modou Lo am na ñu mun a bëreel ñu Ada Fass waaw. Modou Lo ñaan la war a bëreel. parce que si Liss Ndiago la jógee bëgg a bëre ak Modou Lo. mais avant muy jógee ci Liss Ndiago ci Lac de Guiers la bëreel. est-ce que si Lac de Guiers waaw bëgg a ñëw bëre ak le roi des arènes. mais combat coow lay doon. waaw après lamb coow la ñu war a bàyyi si lamb ñu jël lamb yi boole ñi nga xam ne ñoo war a bëree. lamb sport la ñëpp après showbiz sport la. ñoo war a boole naataangoo yi booy xuus jaayante comme grand yi ni ko fi defee ku si mel ni Balla Gaye kenn tànnalu ko yoonam ku si mel ni Eumeu Sène kenn tànnalu ko yoonam ku si mel ni Modou Lo noonu dañoo jaayante quoi bëre jaayante daan seen i morom ba ku si nekk roi des arènes bi nga nekkoon da nga kaa mérité woon quoi wax dëgg yàlla mais léegi ku jub ne combat royal li ko ñàkkal fay rek quoi mel ni roi benn affaire trophée boo xam ne du dara la quoi waaw loolu moo tax sax léegi nga mbëri léegi dañuy tappale mais jamono jigéen moom yooyu roi des arènes ku si nekk sa bakkan nga doon te xam ne làmb dooy caaxaan mais léegi làmb ji gis nga léegi ni mu demee moo tax tey gars yi li leen des sax si ay entraînement ak coono gars yi dajatuñ ko te léegi làmb ji boo xoolee maanaam tegatuñ ko si sport quoi làmb léegi ne amatul raison quoi man pour man. waaw da ngaa jàpp ne phénomène bi am léegi. maanaam booy bu génn rek bari mbooloo ñu wutal la yoon nga dem ci kaw da ngaa jàpp ne loolu daa bokk si. loolu dafa yàq làmb sax si boobu dafa bokk lu yàq làmb trop. te léegi làmb instant nga toll nekk amateur nga toog si tribune bi xam ne yow ñaari mbéy si géew bi maa leen mën te amateur nga làmb ku jot léegi nag mbër nga parce que léegi gars ñoo yombal affaire yi
da nga ñu andi sa mbooloo dégagé ñu tëbal la loolu du yoon affaire da ngay xuus jaayante waaw lamb waruñu ko yombal quoi parce que Sëriñ Bamba te buñ ko xam yombalal nii ci kanam day yàgg-yàgg rek mais dañ lay yóbbu ba ci kaw ci grand boo demee da ngay sek parce que booy yu bëri am nañ coow bi am nañ mbooloo mais amuñu capacité amuñu bëri bi amuñu fit bu daan grand yi waaw nañu peese ñun ci kaw xool am nañ loolu yëpp waaw ñu dégg la say wax léegi nga ne Ada Fass sàcc bu dul raw la pourquoi sàcc bu dul raw waaw dama xam ne yàgg lamb dafa ñu boole waaw xanaa mu bàyyi xanaa mu bàyyi wala da nga jàpp ne force ak Ada Fass di ngeen laal bu bàyyiwul même bu ma ko demee ba romb ko si lamb sax dinaa ko may wax ñu bëri sa diggante ak Fils de Balla tamit déggoon nañ fi ay wax ñu jóge fii dem wax jóge fa rek ñëw ba léegi déggaatu dara ñu jàppoon ne combat boobu day taxaw sax waaw Fils de Balla moom gars yi c'est léeg-léeg promoteur ñu déglu sa relation duñ la posé question si mbër am na loo waxee dañu xam ne pare wu bëre mbër boobu duñ la sérieux mais ñoom boo xoolee ku ñu dégg bi ko da ngay taxaw ne Anaconda non mën nañ bëre mais si kanam mais loolu da nga jàpp ne Fils de Balla parewul pour bëre man parce que li mu waxee la quoi da ngay déglu version bu waxee man lan moo tax parewul pour bëre parce que dañ ko laaj mu ne Anaconda nañ bëre mais si kanam man ñaanu ma yàlla defaat dara si kanam naa damay bëre ku mel ni Fils de Balla man ku ma bañ ren déwén li nga bëgg bëre man mu tëla waaw bëri na fi am na mbër yoo xam ne ñu ma bañoon ñu topp leen ñu bañ ren na ngi nii di woo ay promoteur bëgg bëre man wallaahi promoteur yi mën nañu jugé si loolu koo bañ ren déwén li nga bëgg bëre man mu tëla te booy taxaw liñ bëre man ak amul raison fu ñu ko teg parce que ma si bañ nag na nga teg raison quoi nga ne carrément lii moo tax mënuñu bëre te li nga wax na nekk sport quoi ñan ak ñan ñooy bañ pour bëre ak Anaconda loo xam ci ni ñoo xam ci ni rawuñu Anaconda ci la ama neex dañuy bëgg bëre ak ñoo xamante ne man li ma def si làmb defuñu ko dëgg la yow ak ama neex combat bu jaadu waaw ama neex tey ñoo ngi koy dékk ñu ko muy bëgg bëre ak ñoo xamante ne li ma def si làmb man ñoom defuñu ko mais ama mais neex garaaw nag du ñu ay seer quoi ñoom bu leen leer ne amoo capacité bu leen daan dañ lay bëgg a may sens nangu sa coow xam nangu sa mbooloo loolu la ñuy bëgg mais bu ñu xamee ne booy bi négocié wul ak kenn si géew bi waaw duñu wax see dara man garaaw boo xoolee waxuñ ci man dara Moussa Ndoye mais ama neex taxawal ci ama neex day juumloo ay xale de waaw ama neex ñu ñuy juumloo maa ñoom bokkuñu wax dëgg yàlla parce que man ama neex booy ñuy juumloo dañuy taxaw di ko xaar di négocier man daal di si loolu ci comme laa jëm jëlee ko fi barke alxuraan est-ce que dox ci kaw ama neex du erreur du erreur de si man du erreur am na ñu ko dàq song foofu la mu jàngal bëre lu mel ni ay Sonatel waaye di bëgg wala ay Pam Morlo yooyu waaw ñun ñoo ko gën a gaaw dàq song foofu ñoo ma jàngal bëre àggale ci Moussa Ndoye tey jii si booy bu mu jógee sama morom la ci làmb waaw Thiat Daouda Fall sa morom la te man ñaari garaan ñoom may saas ma réussite sama morom yu bëri dañ leen may saas ñu échec wala garaan yi nañ ma may saas garaan yi leen doon may saas nañ ma may saas xool Anaconda nag Moussa Ndoye est-ce que ñeexu ñebe la lu ñeexu ñebe mais man tam dama ñeexu ñebe wu kenn te Moussa Ndoye maa ko mën fuuf nga ne ma Moussa Ndoye sama ba ma bëre ak man bàyyi sama cumukaay dama fekk di ma conseillé ma ne ko xaaral ma dan ko may la jëlee la revanche jël la yow Moussa Ndoye sama cumukaay dama fekk conseillé ma dégg na bu baax conseillé mais moom moytul wetu Mame Balla bi ma ne ko xoolal taxawal ni ma dem daan ko yow ñu après ma jël la Moussa Ndoye de xeex beeg bëre bi ñoo bokk ndey ak baay waaw Moussa Ndoye ñu bëri lu ngay xeexate boobu mu doon bëri lu xeexat de waaye loolu bu bàyyi daara bi nag ma jël ko defati de parce que Mame Serra Fall kon du ma sax man jiwu ma maanaam sax la man loo xam ne jiwu ma ko quoi kon li nga wax si man la nekk waaw man gannaaw mos jël di nga jël booy bu saf sàpp parce que Mame Serra Fall gis nañ fi Caatu Yoff mu def sorti ne booy yi ñu koy jox ñëpp moo leen mën yaakaar naa ne yow ci génération nga bokk ci booy yi nga bokk est-ce que la indi woon avant Caatu Yoff pare nga pour Caatu Yoff fii la dëkk kay ma woo léegi nii ñu génn si maaram mu génn fi ñu maye ko léegi Poutine bëre dóor waaw mais Caatu Yoff ñu ngi jël tam man defe naa boole ma si quoi ma booy man du ma ñeexu ñëpp kenn ñoom ñëpp amul ko si dëkk bi ko di wax si man mi naan la kii mënul bëre wala mënul xeex wala mënul lii non Anaconda dafa Caatu Yoff laa la wax boo ko laaj dana naan la kii mënul bëre maa ko mun kii kenn mosu ko laaj si man mu wax loolu kenn mosu ko laaj si man mu wax loolu est-ce que laaj ko ci yow laaj nañ ko si man du benn du ñaar Caatu Yoff na mu jël Caatu Yoff gaa dañ koy daw nañoo ñu bëre man dañ lay daw moom lañ koy daw nañoo ñu bëre Anaconda nag fii nga toog nii ak ci victoire yi nga toog nii est-ce que jël Caatu Yoff mais yaa ngi xoolee yow gars yi ñoom si ñoom seen adversaire yi ñu mujjee bëreel ak man quoi kan moo gën a def preuve si làmb Anaconda ku si nekk jël ko rek ku ñu mujjee bëreel ak man ñu comparé ñu quoi Caatu Yoff ci doomu dàngu lu jóge ak Jacob moo mujjee jóge waaw Caatu Yoff Jacob bu mujjee jóge Jacob loolu def si làmb man lu ma def ko quoi Jacob nag daan na fi ay ndaanaan Jacob kan la mujjee daan Alboury non Bébé Saloum man ma daan Mame Balla daan Marley waaw Caatu Yoff mujjee daan Jacob ak doomu dàngu fan yii pass fekk naa leen ci live Kosu Bakary maa ngi woon ci suuf di déglu gis mu tàng loolu seen diggante yéen ñaar waaw parce que dafa ñëw di moo dul adversaire mooy bëreel
moo la ko yow li nga am nga lu la doy mbuba tubay mbër nga mooy mbër mu doon sa bopp adversaire mu doon ko mooy bëre waaw mu taxaw ne ma man du ma la jël xaw ma la ma la ko yow man soxla moo la sax waaw sa diggante ak Sokh te Sokh moom coow mën na woon boole làmb bu bari wax yor làmb ñoom foog ne làmb ji moom mën na sax waaye affaire la wax la loolu naroon boole quoi affaire la wax parce que ba may ñëw maa ngi gis benn image gars yi gis may dem ci Sokh noonu pour ñëw dama tëgg Sokh déedéet bon dama doon dem na ko boo bëggee ñu mbayaar mais pas làmb maa yow parce que dafa preuve tax ñuy bëre maa yow waaw am ngeen dayoo bi am ngeen jëmm ji mais loolu du làmb waaw làmb preuve la làmb boo ñëwee dafa benn preuve gaa war ñu la forcer ci kaw quoi war na Serigne Touba Mbacke te ci kaw dafa manqué ay champion daana ni ci kaw te booy ñu peese ci kaw mënuñu dara si gaa yooyu parce que du bëre du dara man am naa capacité yi daan garaay ci kaw wallaahi te ñu ma nekkal xam nañ loolu instant bi yow daal da nga teg sa bët pour garaay may la chance nga dem comme liñ Moussa Ndoye laa bëgg a bëreel man instant bi Moussa Ndoye Aliou Seye 2 na ñoo ñu bëre kenn Aliou Seye 2 moom amul combat amul boobu ba léegi bu ñu wax ñu ne moom tàmm moo bëri quoi moom kii la mujjee daan ku leen si mbay du wax mujjee daan barki démb waaw kon na bëre gars yi quoi agé bi dem ak lépp Aliou Seye 2 tamit day doore de waaw man ragal ma loolu bàyyi fa la ma ko ne bu dara 4 kaaw la jóge xaw ma 5 ñu mujj bëri ñëpp di leen xeexat bi nga daan si làmb xeexat Aliou Seye ngay waxal mooy Aliou Seye 2 jël nañu bëri gën waaye ba léegi dama leen mënu ma daan maa ngi di bu rey saa bi 5-0 xaw ma 6 waaw ñeneen ñu bëre gaan man nag gën waaye sax laa bëgg escale taxaw fa ak gën waaye rek ñoo ñu bëre ko waa maa ñoom waaw gis naa benn vidéo bu génn bu sa Ketchup rancé la bëri géejawaay ku ne mën a ko dugal parcelle daal fa kenn am kum na jëlal Anaconda lam ci teg nag du ma ko wax am ku ne mu nekk ci des mën a ko jëlal Bécaye kii mën a ko jëlal Petit Lo ñoom digal ak gars yooyu ak ñoom Lat Dior ñoo fa nekkoon ku ne mën a la jëlal kii defal ma ko lii gis nga gars yi dem seen réaction kenn nangul taxaw dëggal sa bopp waaye gis vidéo boobu noonu buuse ah di ko wax foofu ne nañu réunion seen biir rek xool ku ñu yabal mu ñëw ma noos ko dañu réunion seen biir quoi waxtaan foofu de ñoom digal fa nekkoon yaakaar naa ak ñoom gars yi ci des ay ñoom Macha ay ñoom Youssou Ndour la wax jëlee Anaconda nga defaral ko Youssou Ndour la wax ne ko jëlee Anaconda Youssou Ndour daaw dama ko bëgg mu bañ ren mu bëgg bëre ak man moom moo bëgg bëre ak man maa ngi dégg ay waxam si suuf ak lépp mu bëgg bëre ak man waaw te man foofu bu ma fa soxla mooy wax naa ko Aliou Seye 2 la yaa may dégg fii sa Balla ñaanu ma ko sax maa moom làmb la quoi jën kay rek mujjee daan ma dugg fa daan seen i patron ñoom seen i patron laa daan nii làmb ji moom kumba am ndey kumba amul ndey mais ñoom seen i patron laa daan biir Géejawaay maa seen patron la ci làmb bu ñu waxante dëgg Bambara seen patron la ñooñu laa daan man du mag ñoom sax seen grand laa soxla Aliou Seye 2 laa soxla foofu Yaraax Moussa Ndoye laa fa soxla ñaan ne laa soxla instant bi ci làmb ak kii ama neex waa koy gis na lu yomb lay wër dañoo mën neexal ko géewam nice macha allah am na solo Anaconda ñu gis tamit 100% parcelle bi fan yii ñu toll nag parcelle neexul ci ay défaite yu bëree ngeen toog yaakaar naa ne te it yéen a ngi jëmaat ci ay bis te der bi parcelle yëmbal la woon waa yëmbal nag ñu ngi di rey waa parcelle waral loolu waa yëmbal loolu nga xam ne làmb la rek ñu fi daan nii dañ leen war a daan leen ko waa di leen encouragé bu baax waaw di ñaan ni si des nekk suñu kanam muy Talfa mooy ñëw dimanche bi di ko ñaanal ndam incha allah te am nañ ci yaqin ne day daan bu soobee yàlla après Dame Sène di ko ñaanal tam ndam waaw làmb moom mooy doxee noonu gis benn gox bu jéeg-jéeg songu benn gox xaw ko solo làmb la rek waaw mais affaire yi demagul fenn affaire yi mbaxalu xeer la ko waaw njëkk a tàmbali taxul a njëkk a ñor la mooy loolu yëmbal amoo adversaire nga yaakaar yëmbal loolu général Malika daa fa am adversaire Anaconda avant général Malika mu ñëw ko jël ak yàlla général Malika maa ko mun général Malika gis nga ne général Malika ay léser ñoo koy trompé si làmb ay léser ñoo koy trompé si làmb boo seetaan bu nekk seetaan nga général Malika yow comme nuur lay gën a mën a bëral rek léser yi nag ñoo koy trompé général Malika war a dàq bëre fuuf général nag guddi yi ñu toll neexu la bëreel ci làmb général Malika lan la def si làmb général Malika nan la mujjee daan 3 victoire mais général Malika bu làmb waxee dëgg sax man dama ko war a bañ man bu làmb waxee dëgg maanaam làmb waxee dëgg ñu xool ku nekk lu fi def ko waa lu ñu mujjee def fii si làmb laa war a bañ bokkuñu sax waaw mais foofu benn adversaire laa fa muy moom bu ñu jugee ñu réew ñoom toog ngeem ko ñëw léegi ma dër bi parcelle ak kii léegi ma arrêté ko dër bi parcelle ak yëmbal ak kii léegi ma maanaam laali faxas leen tege leen ne wala da nga yaakaar ne mën nga dara ci général Malika mais maa ko mun sa boppam dama mun wallaahi maa ko mun daa mel ko cuune la bëre erreur rek lay bëre tàngul ñàngul daa mun fuuf soxla sax laa ko deful man Moussa Ndoye laa soxla Aliou Seye 2 pour le Serigne Bamba ñaan ne laa soxla instant bi pour l'instant si làmb
pas général ma ne ko quoi mais foofu moo doon wax adversaire moom laa moo ko tane pour adversaire moo war a bëreel mais foofu moo fa sax adversaire waaw. macha allah am na solo Anaconda waaye man li ma jaaxal Anaconda ay ponkal yu kenn ñëwut lay jël di leen minimiser quoi. parce que moo leen mën parce que man si ay ponkal laa jaar bëre man lefe yi nekk si làmb nii ñu am coow ni maa ñoom du làmb seen i staff bi ñu leen bàyyi ñu bëre ku leen yoroon tam doo leen bàyyi ñu bëre man maa ñoom baata tontu lay doon booy am nañ coow am nañ biir am nañ lépp mais maa ñoom dañoo yemul dara si làmb bu ñu waxee dëgg seetaan làmb yi analyse maa ñoom yemuñu si làmb qualité yi bokkuñu ko waaw dëgg yàlla waaw wër na sëñ Bamba moo tax grand yi rek laa mën a bëreel man loolu bi ma ko nit di wax yàgg na ne ma bu yeboo nga rey sa bopp xam ne doo bëre sa benn morom say grand rek nga mën a bëreel waaw li ma wax nii nag nekk damaa toog nit ñi war a may wax ni maanaam day wax ne man neex ni ko waa man grand yi laa mën a bëreel te ponkal yi ku la si jox moo wooy man ma toogal ba ma rëcc mu gaay commencé naa foog grand yi di bëre ñoom moo tax man benn ponkal jaaxal ma si làmb ñu dégg la sa biir wax nga ne général Malika yaa ko mën fuuf te yëmbal yaakaar naa ne fi ñu toll nii ku ne xam na ne Diop doo fa ne borom soow mi borom soow mi borom arène nationale moom moo ub làmb fi ñu toll nii yaakaar naa ne moom mooy booy général Malika kon naa du tontu loolu de Diop de xaaj bu weex tàll moo tax ñuy bëre ak moom Diop de wala ñu wax xaaj bu weex tàll moo tax ñuy bëre noonu la demee nag waaw loolu Anaconda du wax tontu Anaconda loo wax si Diop de non Diop de waaw neen bëgg ñu jox làmb ji ñu tëj làmb ji Diop de fa laay bëre moom fooy bëre ak ñun pour waaye nañu laal la de guerre maanaam sànq wala ko wax dëgg yàlla ñu ko bañal naanaan la mais xam nga daa am loo xamante ne yoon yi ñoo bokkul sax nag waaw doole yi bokkul bërëb yi bokkul fit yi bokkul dara si da ngaa jàpp ne yaa daa ko bëri Diop de waaw mais boo jël lamb waaw loolu lamb ñoo koy atte quoi pas man sax bokkuñu quoi wax dëgg yàlla mais Diop de tamit ay maanaam man loolu loolu man booloo ma leen sax sama calcul si lamb parce que xam naa ne maa ngi ñoom maanaam du lamb quoi man booloo ma leen sama yoon waaw man dama bëgg a nekk roi des arènes man naxuma sama bopp nekkuma di sàq mi loo xam ne saxuma ko quoi man roi des arènes laa opté bu ko nekk wóor na Serigne Touba moo tax xam nga rek daa am yoon boo xam ne yoonu showbiz da am yoon boo xam ne yoonu lamb la pour nekk roi des arènes man yoon boobu laa bëgg a jaar da nga jàpp ne ñoom Diop de ñooñu noonu consort ñoom Liss Ndiago Arafat ñooñu bëri coow yoonu showbiz lañ ne waaw am yoon boobu yoonu showbiz la man yoon bu xat koor bi laa bëgg a jaar xaaxaam bi wóor na Serigne Bamba man góor yàlla laa ko waa te exemple yoon ñu leen xeebal li ñuy def si lamb dañ daanaan lañ wax dëgg yàlla mais maa ñoom yemuñu ko waa si lamb waaw wóor na Serigne Touba mbaa macha allah Anaconda am na solo ku ne xam na ne dimanche la dëgg tamit na ñu bëre la dëgg day toog fi waa CNG woo ko ne ko sa carte jeex na ñu bëre da may booy sens yu bëre roi des arènes mu ngi wane yoon wi Modou Lo li mu def si lamb ngeen def ko yéen ñëpp la dan te terool mu ngi may gars yi sens di leen may loxo di bëre ñoom la dëgg ñu bëre maa yow ma waaye ji loolu da nga ko bëre yow yi bañ a dee bu ma jëlee ma waaye ji loolu dan la maam Serre Fall waaye du loolu la dëgg est-ce que ay wax rek la dëgg rek ma am lu ko dan yow la dëgg dafa neex a dan monsieur rek ko fi daanagun te waa këram ne leen jël ba setu kon mu jëlee ma dan mu jëlee ma dan la dëgg jël ma dan la da yàlla moom jëlee ma dal la daan la dëgg yombul de man loolu bi doomu séeréer bi la amu jëlee ma waaye bi ak lépp waaw waaw mun sax ku la mën ñoo ko mun ñoo ko ëpp doole macha allah am na solo ñu gis dimanche bi passé diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu combat bi nag bi mu jeexee polémique yi bëri na Balla Gaye ñëwul li mu waroon a andiwu ko entraînement bi des na ñu ne dañ koo jàpp mystiquement combat bu noo ko gisee diggante Balla Gaye ak Siteu waaw loolu dañuy delluwaat lépp si sport quoi xam ne lamb la Balla Gaye daan na fi ku ne Balla Gaye bu la fàttalee keroog ba mu daan Yékini mu ngi doon sukk di jublu en tant que dafa am problème ak lii te ba mu daanee dañoo dem ñu jubile ko mu neex trop ci xol kon bu la Siteu daanee war na la mën a daan quoi kon gëmuma loolu quoi affairement gaañu lamb c'est rare mbër préparé lamb ba mu jeex te amul blessure xanaa muy nëbb ak bu mu feeñal waaw Balla Gaye champion la quoi wax dëgg yàlla ndaanoon la Siteu daan ko yàqul dara sa li mu def si lamb waaw dañ koy encouragé di ñaanal Siteu tam ndam bi moom mu jikko quoi mais man góob yooyu quoi da nga waroon daan ko kese loolu laa gis. macha allah am na solo ñu gis tamit ñoo ngi jëm ci le 3 août diggante Eumeu Sène ak Franc ku ne xam na ne Franc ci yéen la bokk. waa Pikine ne nañ le 3 dañuy dog buumu njaam gi xaw ma nag Franc fu mu toll ak ay préparation mais ñoom nee nañ le 3 ñoo ko fa am lu mën a xew dañuy yóbbu ndam. waaw Pikine moom rajo jiw nañ trop dag buumu njaam ñi ba ñu commencé ñu ne ñoom ba léegi ñoo ngi koy wax saa ñu koy waxee daanu. waaw loolu moom comme que saa ñu koy waxee daan rek kon ñu wax jooju ñu ngi ko gën a yëkkati bu mu jàngee di dog Pikine Parcelles Franc moom mun na daleen nos ñoom ñëpp incha allah ñoom ñëpp bu ñu andi woon ngeeb bi comme ni nga ko waxee kat ngeeb bi buy ñëwoon woon mu dal ñoom ñëpp waaw te loolu la gëm te loolu moo fi nekk sax wax dëgg yàlla mu seen nag champion la ndaanaan la waaw man sax bi ma déggee dama naa leen micro bi ma déggee micro laaj ma dama naa leen combat Franc musa bëre bi mos gën a nekk làmb te amu seen du ñeexu ñëwee kenn mais mooy loolu ma nga xale la ko waa war na sëñ quoi ñàkk moom mënul feeñ ci taw ko waa pour man
waaw loolu demee lamb yi. da nga jàpp ne combat bi bokk na ci combat yi gën a métti ci combat Franc mais teewul lu mën a xew Franc mën a am seen. waaw maanaam Franc ñu mës a bëre ñëpp Eumeu Sène moo si gën a nekk gar. moo si ëpp bëre man pour man sama xalaat quoi moo si gën a nekk jàmbaar si géew. mais Franc maanaam dafa nekkul xale wu kenn dafa du négocier quoi maanaam Franc ponkal la boo xamante ne day manipuler waale. da lay manipuler quoi moom du taxaw benn place boo def bëre moom yombul. te wallaahi buñ leen di wax nii mais gëm naa man bu arbitre sifflé muy xeex bëre bi lépp Eumeu Sène du si am dara waaw lu ma gëm laay wax nag. macha allah am na solo dañuy dugg nag ci loo xam te ni benn concept bu bees la bu ñu andi ci interview yi mu nekk loo xam te ni ku ne xam na ne ñun ci lii ñu nekk nii mooy YouTube bi nii di liggéey di ci liggéey gan lañ ci nekkuñ ku ci yàgg lool ñëpp ci TikTok bi la ñu gënoon a xam moo tax nag buñ ñëwee dañuy jéem a andi suñu yëfu bopp jéem a innover jéem a évoluer liggéey bi mu gën a jëm kanam léegi nag ñu andi benn concept boo xam ne ci biir interview lañ koy def mu nekk tuddee ko question réponse kon nag dañ ciy ñëw ak Anaconda première question mooy Anaconda kan mooy sa idole ci làmb. Pape Mor Lo. Pape Mor Lo ci làmb waaw. te moom laa doon toogal ci mugaay quoi. moom sër bu mu doon ngemboo. contact moom la ma jox moom laa njëkk a bëri jéem ba fat. kon kooku moom moo mën a nekk sama idole. Pape Mor Lo mooy sa idole mooy sa idole ci làmb. waaw combat yi nga mës a bëri ci sa carrière. ban combat moo ci gën a métti. moo ci gën a métti. mag xayta bu Géejawaay. yow xeeta bu Géejawaay. waaw parce que moom laa si mos a bëre mu weesu minute quoi mu yem ci ay minute. à part moom yëpp ay 6 secondes 13 yooyu laa mos a bëre. waaw. combat yi nga bëri ban moo ci gën a yomb. gën a yomb samay làmb. ak Boy Diouf bu Géejawaay. Boy Diouf bu Géejawaay. waaw say combat yëpp Géejawaay nga ko bëre. Boy Diouf loolu si gën a yomb wax dëgg yàlla. macha allah am na solo. làmb mu ngi jàpp musique ci làmb ci musique. non man mosuma sentir ne mos naa bëre daal benn combat waxoon ne. dem naa ba war a bëre dama demaat si ginnaaw tekkiwaat ngem bi ba dindiwaat sama saa ma tax ngem bi daal sama biir bi day métti. ma mujj boo arbitre du waaye ba ñu may waaye woo man pour ma bëre ji ba demaat si ginnaaw tuuti si tekkiwaat ngem dindi téere yi defaat lépp taxaat. muy métti waat ma mujjee ñëw bëree noonu. nga mujjee ñëw bëre noonu. waaw da nga koo ñàkk wala da nga koo ñàkk waaw. da nga koo ñàkk. waaw kon loolu daa mel ne affaire defoon na effet de. est-ce que mën ngaa jàpp mbër ci musique ba sentir ne kii nekkul tey. non bàyyi ma si xel quoi wax dëgg yàlla ma jàpp mbër ci musique nii non parce que man concentré ma si musique quoi wax dëgg yàlla. waaw man gars yi ñu ma àndal ñoom dañ koy gëm. ñu uti quoi duñ leen ko xeewal mais man gëmuma loolu musique quoi bàyyi ma si xel. waaw. macha allah am na solo ci mbër yi ngay gis révélation muy booy yi di génn di ñëw ci booy yi n'est-ce pas yaa ngi suivre làmb. waaw di gis booy ndaw yi génn ban booy ngay gis ci moom ak champion koo xam te ni yaa ngi koy séntu ci kaw ci làmb. waaw muy booy ku mel ni ñoom baalo bu ndaw Thiès. waaw ñooñu ay champion lañ naanal lañ. ñu gëmee seen bopp yàquñu seen bopp. tegu si yoon bi. bañ a jël kaala bi tekki ko seen digg takk ko seen bopp bàyyi ko si ndigg bi. waaw mën nañ nekk ay champion yuy dégg fépp si làmb. waaw mais man nag ñu ma toogal laa am quoi ji. waaw booy. waaw à part mbëru parcelle bi ngay gën a nekk xale. ban mbër moo la jaraloon di dagg ticket di dem stade koo xam ne combat am doo ko taata daan ko supporté te nekkul mbëru parcelle. waaw man Balla Gaye daal naa ko supporté. Balla Gaye ba mu bëreeg Modou Lo si laa ko bàyyi supporté du ma ko wax dëgg yàlla. bu mu bëreeg Modou Lo 2010. waaw mais man Balla Gaye lañ ma doon sax woowee parce que dañ naan dañoo niroo bëre boo di jàpp bi muy jeex. waaw daan naa sax mu am combat ma dem ba Géejawaay wala ma doon dem seen écurie bu muy contacté. dem di seetaani foofu contact. wax dëgg yàlla Balla Gaye. macha allah am na solo kon dañ koy yemale foofu. Anaconda ñoo ngi kontaan ci yow bu baax a baax di la jaajëfal ci disponible bi ah. macha allah man maa la woo pour jël sa interview. mais bi ma la woowee ne maa ngi ñëw sax yow yaa ma doon woo. te yaakaar naa ne ñu bëri des fois nga woo nit ba koo jëlee interview mu am yu muy kii ak yooyu yaa ma gën a xam maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yow bu baax. waaw maa lay bëgg bu baax tamit. nga borom baax nga quoi. suñu bokk nga suñu lépp nga. ak sëñ Bamba góor yàlla nga. waaw di santaat tamit di wax tamit gars yi ñoo am combat ku fi mel ni Pape Mor Lo. moo am combat Ama ñëwul nekk Ama. mooy booy bi. moom tamit dafa am combat quoi. waaw ñoom ñaar grand bi lañ dëkk ak sama tooma Anaconda. waaw di wax waa parcelle ñu génn doole leen quoi ñoom su ñu bëre vendredi mooy su mbapat yi am foofu. parce que mbër bu ndaw mooy dooni mbër bu mag. yu Mor Lo jaar na si mbapat. Balla Gaye jaar na si yëpp jaar na si mbapat. kon booy bu ñu leen xeewal seen bés yi quoi nañ leen di génn di leen dooleel. waaw parce que ay booy yaru lañ ba pare mën nañ bëri ay ndaanaan lañ ay champion lañ ñu ngi joxe fii lu ñu am. waaw di leen ñaanal incha allah vendredi ñoom ñëpp ñu siy bëri dëkk parcelle ak grand bin bi yàlla defal leen si ay ndam yu kawe seen jot yu soobee yàlla. waaw di la bëgg bu baax nag di bëgg tamit coach écurie bi fii nii muy américain man nekk moom si écurie bi laa njaaraa nekk
mais mun naa ne fii laa nekk quoi chaque jour fii laa nekk di entraîné nag gars yi waaw man tam bu ñëwee ba léegi man tam mu yaatal ñu quoi booy tamit déggal ñu si lépp ñu lépp ñu ànd ñoom Bécaye gars yi waaw tey Bécaye dirigé suba man ginnaaw suba ndigal pensa benn booy bi Fallou xam nga ñu lépp benn lañ fii quoi di bëggee gars yi waaw di bëggee tamit su mel ni Fallou kii yi ñu tudd amet comme teel la kii yi nii nabi waaw maa ngi koy bëggee nag bu caatu piol maa ngi koy bëggee bu baax a baax waaw ñu ko ñaanal jàmm tamit ku baax la fils de Saloum tamit sama fils la waaw fils de Saloum doomu Saloum bi sama waa lamb xaar Saloum benn ak sama champion bi Fallou jàmbaar yi waaw di bëgg ñëpp ko waa di bëgg waa passé di bëgg tam sama lonko Bamba mooy maa ngi moom ñooy ànd si lépp Bamba bu 14 waaw di ko bëgg bu baax di bëgg Baye Fall ak Baye Daaru yi waaw wóor na sëñ Tuubaa jaarama jàkkara no leen waaw jaajëf moo ngi noonu ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñu doon suivre ci Natangué Lamb di leen wax ngeen wéy di abonné tey partage di ñu dooleel ci seen bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di kontaan ci yéen jaa ngeen jëf ba beneen yoon.